dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen bi di VVTV di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci si xàtt ak yéen li nga xamante ne si moom mooy jotaay bi seen jotaayu weeru koor ñuy waxtaane li nga xamante ne si moom mooy naafile di leen masaw bu baax a baax ci mbas mi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jëlee ko fi tey itam musal si bépp jullit te itam mu musal ci képp koo xamante ni si yaa ngi dégg sunu kàddu kon mbokk yi ci tënk rek ak gàttal dañuy dugg ak yéen ci li nga xamante ni si moom mooy naafile balaa booba nag ñu fàttali leen rek ni leen jullig naafile ak jullig farata bokkun jullig naafile lim bi ni mu mën a toll par ñaar rek nga koy julli ba keroog muy mat kon mbokk yi ñoo ngi ci ñaar fukkeel bi fan ak juróom-ñett ci weeru koor war a naafile ñaar fukkeel bi fan ak juróom-ñeent ci weeru koor kon ñaar fukkeel bi guddi ak juróom-ñeent ci weeru koor ku ca julli comme la nga julli woon ci bis ba ka jiitu nee na la woon ku julli ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak wattiin juróomi yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon ak suratul ixlaas muy qul huwallaahu juróomi yoon kon looloo nekkoon julli gi bis ba ko jiitu loolu lañ leen joxoon bis bi tamit naafile gi comme na nga jullee woon bisu démb ba rek noonu nga koy julleewaat muy ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon muy un fois wattiin wa zaytuun ba saar wa jeex juróomi yoon muy 5 fois xul yaa ayyuhal kaafiruun juróomi yoon muy 5 fois suratul ixlaas juróomi yoon muy 5 fois képp koo xamante ne si def na naafile gi comme ni ñu ko waxee ci bis bi mu ko war a defee des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ya ak yu mujj yëpp kon mbokk yi lii moo nekk naafile tey gi nekk lu gàtt tey itam nekk lu am njariñ nekk tamit lu am solo ci bépp jullit ndax dafay yokk buntu tiyaaba di la tàqaleeg li nga xamante ne si moom mooy ak ñaawteef kon mbokk yi ñu ngi si soññiwaat ñëpp ñu koy def di koy ànd ak seen njaboot ak seen waa kër bu mënee nekk bu mënul nekk ñu fexe kaa def te itam képp koo xamante ne si jot na si sunu kàddu yi jot ci li nga xamante ne si moom mooy vidéo yi mu jéem kaa partagé ba mbokki jullit yëpp man see tone wu man see bénéfice kon mbokk yi fii la ñuy wàccee sunu kàddu rek di leen jox dig daje beneen incha allah di leen wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. abonné sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.